mamundaw ci lay lay Babacar ak mamundaw ci lay lay gi jubo gu ne mut kay ay xarit ngeen sourire waaw waaw lay lay sourire sourire mam yaa la yeen ñaar da ngeen na bëggante da ngeen na bëggante taa bi non la tudde nak da ngeen na bëggante nak tay nak sama waji tubaab la nga ni li la yow nak ya gëna tubaabé gëweli nak mam basil lo mam basil lo li la la yow ya bébé eba entré yow mom xamoo dara mama tax nga xam entré nga nan entré man nak secrétaire man nak employé mam jaay nak ño téla fuy nak mama virgère nak wax deug yalla nak no mel mam jaay la nak waaw waaw ragal fete day xana wosse deug la nak sama bakkan bi jox mako ko ah yaay omoro may omoro bu digeen jox na suma yegge dama nan sama yaay nak nak marte lo motax nga kay laaj ba xam ya tok ni sama photo ba dise kilissé kilissé jang may dise manga nak manga ya yag yon nak David sayi David retana gili gili ñun yow rek lañuy top mam jaay sabo ñun yow rek lañuy top ya jongo makay lu taa bi xar xat nga duggal direct ki bëgg señ fallu ba paré ñew ci appel baangi ni top ya wote barki dem barki serigne bamba mbake pikine melni tamarin tabarakallah machallah jek ay employé nak wuyul li may ko bo rek ne sen ne sa employé nañ ko deur ya bëgg sa xalé yi kay ya bax maria